بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى بالله من الشيطان الرجيم أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. ndax ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul kan moo wax ne képp koo xam ne da ngay jàng alxuraan wala ngay sonnal alxuraan nee na suñu boroom dana la musal ci ñaar di nga mucc ci loraangay àddina di nga mucc tam ci ay coonoy àddina inna tilawata likitaabil munji min dararin wa min ana'in tunji kon nag loolee yàlla na leen ko yàlla defal gis nañ ñëpp sëriñ
Cheikh Gaye mi nga xam ne mooy boroomu bis bi nee na mi ngi sant ñëpp. Serigne Ibrahima Ba seexub Serigne Lamp Mbàkke teew si na fi léegi di suñu xarit di suñu lépp. Serigne Modou Silla Serigne Assane Fall Serigne Fallou Fall ñoom ñëpp ñi ngi leen di ziar. Serigne Abdou Khadir Ñang ñëpp rek ku nekk ñu ngi lay fekk waa ñangeen ñëpp teew si nañ fi. waaye di jaajëfal suñu yaay yi bu baax nag rawatina suñu yaay Fat Bintu madame Kane moom suñu soppe la lool yàgg na lool wallahi booba xamaguma ko lool sax mu jàpp ma lool damay toog ba mu yàgg rek ci xew-xew yi ñuy daje ma jékki-jékki rek picc moomu wàcc ci sama téléphone ma xool muy xaalis bu bëri wallahi fu ñu mën a daje nag. kon yaay booy yàlla na la yàlla saxal yàlla na nga gudd fan lool te wér jàpp nañ la lool te safoo la wallahi damaa xam ne xaw ma lu ma lay fayee lu dul jël bisub alxuraan te tudde la ko. kon nag ñi ngi lay ñaanal bu baax te di la safoo waaw bis bi ñu la tuddee itam yàlla na nga ko teewe ay ati at ci barki alxuraan waaw ñi ngi lay sant de te gis nañ sa taxawukaay bu baax a baax di la booleeg sama ndeyi daara yi nag ndax ay jàmbaar lañ lool waaye lenn rek mooy seen cat génnuñu ma bëggoon nga jël leen waaw boole leen ci maanaam association bu mag bi bu ko defee nga xam ne dongo yi nekk fii sax danañ mën di génn léeg-léeg maanaam di dem ci jongante yooyu di am waaw ndax loolu da ngeen cee war a bokk. kon kii mooy soxna Fat Bintu moom moo jiite kii wu Sénico bi fii ci Diourbel waaw kon nag ngeen xam ko te jàppante ak moom bu baax a baax a baax a baax waaw jiite woon fële itam di kërëktef jiite fa sëñ Pape Amadou Ba da koy wax lool nee na ñi mën a togg ñëpp moom moo leen jàngal togg waaw kon nag yàlla na la yàlla yàggal bu baax a baax waaw guddal fan wi yokk wér gi. suñu umpaañ itam teew na fi di soxna Kana Badiane moom itam di suñu soxna waaju di suñu umpaañ di suñu lépp moom itam ñu jël bis bi dagleel ko ni ko ñaanal moom itam gudd fan ko ànd ak wér waaw ba lépp loo xamante ne namm na ko rek yàlla defal ko ci barke alxuraan umpaañ sant nañ bu baax a baax. waaye itam waa famille Baye Mbacke Jenn Alaaji Mbacke Jenn waaw mu nekkoon góor gu ñaaw waaw moom itam wax dëgg yàlla teew nañ fi ci suba ba tey ñu nekk fi waaw ñu ngi ñaan yàlla leeral ay darajaam fële ca barsàq ndax moom it ku bëggoon lu baax la waaw fexe woon na maanaam képp koo xam ne bokk na ci aw askanam mu fexe ba taxaw la wutal la liggéey ñii ak njabootam ku ci nekk mu fàggul la foo nekk fàggul la itam wërsëg woo xamante ne boo ko yàqul mën ngaa tedd ci kaw àddina loolu Baye Mbacke ci loolu rek lañ ko xamoon. kon nag yàlla na yàlla seral ay yaxam jàng nañ ay kaamil ñi ngi ñaan yàlla jotale leen ko ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñuy fàttaliku tey ak ku ci mel ni soxna Mama Taal nekkoon tout tànk doon jàngi fii ci daara ji waaw moom it wax dëgg bëggoon lu baax lool Touba la dëkkoon waaye bu ñëwaan fii vacances day ñëw jàng si yàlla moom ko daaw ñi ngi ñaan moom itam yàlla seral ay yaxam ca barsat ak kii nga xam ne mooy soxna Njaaña Jóob moom itam ci daara ji la nekkoon doon fi jànge moom itam génn àddina moom it ñi ngi koy ñaanal bu baax bàyyam wóoluñu lool jox ñu ko waaw yàlla ñu namoon ci moom jàngal ko ba woo waajuram ne ko mi ngi tari alquran mokkal na kaamil bi waaye nag yàlla ak li ko neex yàlla lu mu def rek moo gën kon ñu ngi ko ci dollee sant bu baax moom suñu borom waaw di masawu ay waajuram bu baax moo tax ñu ne woon nañ ko boole ci ñi ñuy fàttaliku ci bis bi waaye boole ci suñu yaayi bopp suñu yaay joo xamante ne ku ñu taxaw la féete wuñ fu ne di soxna yaa Ndey Faatu Fall wallahi waaw yére bu rafet bu ma sol moo ko xotti wallahi te noonu mu ma doon defal noonu la doon defal niti alquran yëpp waaw da daan xotti ay jesneer di ko jox niti alquran yi di jël ay kaamil di ko yóbbu ci daara yi waaw moom yaa Ndey Faatu ay basangam yu bëri mi ngi ci daara ji ñu di ko jànge kon nag am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom ne lu baax loolu mu doon def kaamil boo xam ne ubbi nañ ko di ko jàng loola dana ko fa fekk weeru koor wu ne moo daan yeesalaat kaamil bi nga xam ne moom la ñuy jànge ndax gone yi dañuy def weeru koor bu teroo benn fan bi ba ñaar fukki fan yaa juróom-ñett bët bi seen ñu wàcc benn kaamil moom da daan wax ne kaamil bi ñuy jànge weeru koor wi yëpp moo koy wecceeku waaw kon nag loolu dana ko fa fekk waaw calam doon def waaw kon nag ñi ngi koy ñaanal yàlla leeral ay moom itam leeram ca barsàq yàlla woyofal suuf ci kawam ci barke alquran waaye buñ génnee itam ci ñooñu ñuy rendre hommage itam am na ñu ñu fiy sargal ku ci mel ni Serigne Abdou Khadir Ñang mële toog dëkk ba Thiès di Serigne daara comme ñun waaye nag di yëngu ci social lool
gis nga Njaareem Tamba maanaam bépp dëkk boo xamante ne manqué woon na ndox manqué tut ndox ndax sëñ Abdou Khadir me xam nga ku ci nekk xam ne na daara maanaam buñ dee jëfandikoo robinet yu SDE yi maanaam facture yu seer dañu koy am waaye teggil nañu loolu ay teen la ñuy may ci suñu biir daara yi xale yi di ci naan di ci jàpp ba facture yooyu teggeekuñu tey fii ci Njaareem bëri na teen boo fi gis sëñ Abdou Khadir Male moo ko gas te yamut fii rek ay Saalum ak ay Tamba ak ay Ziguinchor rek fu nekk fa la ñuy dem Ndar ak fu ne la ñuy dem kon ñu ngi koy ñaanal bu baax waaye itam di taxaw ñi tawat léeg-léeg nga gis ko ndeysaan mu génne malade boo xam ne melokaanam doy na waar fan yële rek gis nañ benn xale bu lakk yu metti sëñ Abdou Khadir mais moo ko taxaw ñu war koo opérer laaj ko ay millions yu bëri waaye moo jël këllam di màjjaal ba loolee mat waaw mu dem ñu defal ko opération boobu te yamu ci rek ñu bëree bëri da leen di taxaw ci loolu kon nag ku ñuy sargal rek da ngaa def lu baax waaw ñu di la sargal ku deful dara kenn du la sargal kon sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay dokkeel bu baax te di la ñaanal waaye suñu yaay Faama Diop mi nga xam ne say boroom ñii sol yu bële yii mooy seen njiit wax dëgg yàlla taxaw ma lool waaw féeti ma fu nekk yàlla xam na ko muy taw mi ngi xuus ci taw yi di ñëw ci réunion yi di teete ñi nga xamante ne ñoom la ko yàlla booleel du tàyyi du sonn te foo ko gis bëñam muy ree waaw yaa Faama musuma koo gis mu mer waaw musuma koo gis mu mer loo wax rek mu ne la noonu la yaa Xadi Jóob mi xam ne li may wax kon nag moom itam mérito na ñu sarkal ko tey waaw ka ca des di gouverneur Ibrahima Fall moom itam xam naa daa am téq-téq waaye ku ma taxaw la yàlla xam na ko ku ma taxaw la waa ñangeen ñii fi nekk duñu ma bàyyi maanaam ma wax lu dëgg moom njool moo ñu boole koo xamante ne suñu benn mag bu nekk États-Unis moo ñu xamale waaye daara ja fexe na ba état reconnaître ko ren indil nañu fa jàngalekat dem na xooli daara ja ne ren dara fa yokk ay classe taxawuñ ci lu nekk te ñun alxuraan rek la ñu am kon nag ku ñu ci taxaw rek maanaam amuñu sa fay moo tax nag tey ñu ne mérito na moom itam ñu sargal ko ci loolu waaw lu nekk taxaw na ma fa keroog bi ñuy dem ñangeen fan yële ci weer wale ab cortège la def woo waa IEF woo waa IA ñu àndandoo def cortège dem waaw ñoom bi ñu dëppee sax dañ naan ma yow li nga am ci gouverneur jafe na waaw ndax gouverneur bu ànd ak maanaam ñu yore njàng mi yëpp dajale ay oto yu bëri nga ànd ak moom ñëw ba ñangeen fu mu daan dem day yónnee waaye moo demal boppam kon nag amuñu fayam kon mënuñoo def lu dul bis bi ñu sargal ko ci waaw wan ko ne ko li ñu defal saf nañu kon nag nañu xam ne képp ku ma tuddut ci yow laa njëkki ku ma tuddut rek ci yow laa njëkki ki doon présenté léegi nii présenté nañu bëri dama ne woon ñooñu rek naa ko jiital xam naa nag comme sëñ Abdou Khadir dafa jóge fu sori ndax Cees la war a dellu xam naa dañuy jël sargaram rek ndeysaan ñëw sargal ko jox ko sargalam waaw di wax sëñ Modou Silla mu ñëw jox ko sargalam sëñ Modou Silla borom léppay baax kon mooy jox sëñ Abdou Khadir sargaram di ñaanal sëñ Seexuna Ñaŋ di ñaanal mboolem ñi fi teew ñëpp yàlla na yàlla def ñu fekkee ati sëñ Seexuna tamit yàlla yàggal ko sunu kanam lool ndax lii su ko neexoon du ko si fekk ndax du moom dong lañ liggéey ak social si loolu nag dinaa jaajëfal ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo nekk di liggéey muy lu mel ni Al Kawsar si njiital soxna Rahmatullahi Ñang ak waa Tawhid Chent si njiital sëñ Modou Fall ak mbokk mi ñu naan Omar Ndiaye sëñ seen nag daa baax rek waaw bon dañ koy ñaanal yàlla mi nga xam ne moo mën a fay yàlla na ko yàlla fay ndax comme ni ma ko waxee sànq am na ñu bëri liñ def ak ñoom defuñ ko sëñ Seexuna bon yaayu daara ñu ngi koy dénkaat sëñ Seexuna bu baax a baax ñu gën a jàppale daara ji ndax jullit amul lu gën alquran ndax gannaaw bi nga juddoo alquran mooy njëkk si yow jamono biñ lay delloo sa borom alquran mooy mujj si yow bon kooku war nga koo fonk te dëkk bi dëkku alquran la waaw dëkk bi kenn du werante dëkku alquran bon nañ gën a fonkaat téere bi
bon am nañ mbégte lool wax dëgg la mën nañoo wax si mbooloo waan di jaajëfal sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy wóllëre sëñ Cheikhouna Niang ngeen ñaanal Alkawsar ak Tawhid Center lii ñuy liggéey ak sëñ Omar Ndiaye lii ñuy liggéey te yàlla doo nga tax yàlla may nit ñi am lu ko we suñu njort ndax comme ni ñu ko waxee fu ne la ñuy dem te duñ laaj kenn dara xaalisu jaamu yàlla yi la ñuy collecté téeméer 100 francs ba mu daj ñu yóbbu si benn daara bon noonu la ñuy doxee léeg-léeg genn nit wooñ dañoo bëgg defal sunu yaay sadaqatu jaariya mbala sunu papa ban daara moo gën a yelloo su defee dama koy wane ko ban daara nga xam si Jurbel mu defal ma vidéo jox bon moom bi yàlla na ko yàlla sàmm li mébé si alquran yàlla na ko yàlla defar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sama mbokk yi toog fii yëpp xarit yi mbokk yi am di jàmm yi rawatina ñi ma bokkal daara ji muy ndey daara yi di leen nuyu di nuyu sëñ Cheikhouna mi nga xam ni mooy suñ jëwril te boole ñu te réccuwuñu lum ñu doon boolee ndax li ñuy wax ni nit ku baax rek moo mën a boole ñu baax ñun bam ñu boolee ba léegi lu baax rek la ñuy gis kon sëñ Cheikhouna jaajëfati lañ lay wax di nag nuyu sama mbokk ndey daara yi bu baax a baax a baax a baax ndax jiital nañ ma waaye fakkataluñ ma lépp lu ma ni lii la ñuy def rek ñu ngi ci loola ca loolu la ñuy def ndax xam nañ ñun ñëpp rek lenn moo ñu yitteel muy alxuraan mu doon loo xam ni lépp lu si waay def rek sa bopp nga ko defal alxuraan ku ciy def fayu yàlla rek ngay xaar defaluñ sëñ Cheikhouna de dañ ni lu waay def sa bopp alxuraan loolu la ñuy defal sëñ Cheikhouna nag amuñu fayam ndax damay wax ni mi ngi bëgg a yàgg man ak moom 2005 la ci sama doom duggoon ba léegi ba ci yàgg giñ ci yàgg ba tax ba niñ ci dikkee def ci association ndey daara kon loolu du léegi te li ñu gën a li ma gën a bëgg ci moom tànn ko ci moom mooy sëñ Cheikhouna yaru na te àddina soo amee xam-xam boroom xam-xam yi ñoo ko wax de te yaruwoo jariñul dara waaye sëñ Cheikhouna yaram ak tegginam moo ko may doomu aadama yi ku mu gis jox na la cër ñu ko ciy sant bu baax di ko gërëm di wax ni ñun fi mu ñu dugal nii ak lim ñu boole dañ ciy sant parce que heure bii mënoon nañu fekk ñu nekk ci leneen ñu ngi ci ay invitation sabar wala ay làmb wala leneen kon suñu yàlla dimbalee mu wëlbati ñu ba loolu yëpp génn ci suñu xel alxuraan rek nekk ci suñu xel diine rek nekk ci suñu xel ñun de ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér waaye di wax na tamit comme ni ma ko daan waxee fii képp koo xam ne yaa ngi fi toog dama ni leen maa ngi leen di ñaan bu kenn doonati parent d'élève na ñëpp doon ndey daara ndax mooy li am solo daara ji suñ sañoon ñëpp teg ci seen loxo ba fañ bëgg mu egg suñ borom eggale ko fa ndaxte daara moom ñun rek ñoo si mën a jàpp ñun ñooy eggale daara fa mu jëm ndax sëriñ daara bi xañ na lam bëgg yëpp mënu ko añal reeral ndékkil sangul fóotal mënul lépp kon maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne yaa ngi fii toog te mën a dugg ci suñu association ndey daara bi nga dugal ci sa loxo yomb na ñun li ñuy ñàkk weer moo ëpp fuuf liñ ñuy laaj fii ci daara ji dañ ni la 1000 francs kese weer wu dee boo amee lu ko ëpp nag te yéene ko ñu ne la nga joxe ko waaye nag 1000 francs rek lañ tàmbalee te ñun li ñuy yàq bis ëpp na loolu kon dugal sa 1000 francs ci yàlla dugal sa 1000 francs ci alxuraan ëllëg suñ borom defal la tawfeex dara gënu ko. a'uuzu billah bismillah alhamdulillah jàmbaaru daara
أعوذ بالله بسم الله الحمد لله jambaru dara xewalu leen déglu leen ma fàttali leen jambaru dara ndey dara yaay sunu jaara jambaru dara mooy ndayu dara Soxna Astu Faal jar na ñaanal wa jalla jalal yaay sunu jaara Soxna Astu Faal jar na ñaanal wa jalla jalal yaay sunu jaara ñoo ngi ñaanal yàlla yaramal Soxna Astu Faal jambaru dara weetal nga nu jooyloo nga nu dem nga bàyyi nu jambaru dara Bur Yàlla yaana Maam Astu dem na xaare ko aljana firdawsi abra Bur Yàlla yaana Maam Astu dem na xaare ko aljana firdawsi abra ku ñàkk jama am Soxna Faama Soxna Faama bëgg dara ku ñàkk jama am Soxna Faama Soxna Faama bëgg dara Soxna Faama wasallama santanama nday dara jël seeni xol ak seeni xel ak seeni alal jébbal ko dara nday dara
أمي دارا أبي دارا حبي دارا maa ngi ñaan ci Alquraan guddal seeni fan nday daara maa ngi ñaan ci Alquraan guddal seeni fan nday daara di ñaan yàlla boo di jëggal di ñaan jataay bii yàlla nañ ko def ay ati at cam ànd ak wér ànd ak sutura ànd ak xéewal di ñaan yàlla Seexuna mii yàlla yàggal ko fi lool te yàlla defal ko fi wér ndax nun kat dañoo am loo xam ni lu ma ne kenn amu ko waaye ñi ko am bariwul de ndax ku mel ni Seexuna nekk si koñ bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku nekk xam nga say farata xam nga say sunna koo si fëgg guddi loo ko laaj ci say farata bu wax la ko muy góor ñi muy jigéen ñi kon googu xéewal ku ko yàlla jox danga war doole sant yàlla lool ñaan yàlla mu yàgg fi lool yàlla dafa tëj wér Seexuna dëgg nañu si yow kontaan nañ si yow yàlla na yàlla fay si dara yoon te jërëjëf as-saytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim al-haqqatu mal-haqqa wa ma adraka mal-haqqa kazzabat samud wa adun bil-qari'ah fa amma samud fa uhliku bit-taghiyah wa amma adun fa uhliku birihim sarsarin atiyah sakkaraha alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nahlin qawiyah fahal tara lahum min baghiyah. Sadaqallahul azim. Fi day fay an ahliha si ñoñam xawul kuburi dangaayu bàmmeel wa inna ma yaktazillu min yawmal qiyaamati la nga xam ne gëm na ca lañu keeru yawmal qiyaam fi zilli sadaxati nii si seen keeru sara rawaanu tabaraani kinnan tabaraani moo ko son an uqbati ibnu aamir mu jëlek si uqbati mi doon aamir Nabi sallallahu alayhi wa sallam neena al mawtu jisrun dépôt la yuwassiru dana jokku al xabibi sappe bi ilal xabibi jëm si sappe qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena al mawtu arbaun ñeenti façon la mawtu ulamaa yi borom xam-xam wal mawtu awliyaa yi borom alal wal mawtu fuqaraa yi ku ñàkk wal mawtu umaraa yi njiit fitna la qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kalimataani xafiifataani alal
لمن ثقيلتان في الميزان للرسل سبلاس يوم القيامة حبيبتان إلى الرحمن ñaari baat Yàlla bëgg la subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi naazim Abdullahi mi doomu Umar mu wax ne qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neena al muslimu man sallima annaasu min lisaanihi wa yadihi ab jullit daal mooy ki musal nit ñi ci làmmiñam ak ci loxoom wal muhaajira man haajara maana Allahu anhu ki gàddaay nag mooy ki gàddaay li Yàlla tere wa qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey laa tabaahadu bu leen di bañante wala taxaasadu te bu leen di ñaanante wala tadaabaru bu leen di fexeelante wa kunu ibadallahi ixwaanan mu ne ngeen bokk di jaamu Yàlla te di ay mbokk wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasa daganu si benn jullit muy gàddaay moroomam jullitam lu tollook ñetti fan ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena haqqul muslim alal muslim xamsun ak jullit ak moroomam jullitam juróom la raddu salaami delloo nuyoo wa iyaadatum mariidi seetu ku feebar wattibaa'un janaazati gungeb néew wa ijaabatu daawati wuy jib woote wa tasmiitul aatisi ndokkeel ku tussooli mutaffiqu alayhi hadis bu wér la rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñu toog ci jataay bi ñu leen nuyu di leen ziyaar tey nag dañoo ñëwoon ngir waxtaan ak yéen ci faratay njàpp faratay njàpp juróom ñaar la yéene raxas sa xar kanam raxas say loxo ba ci conc bi masa bopp dem raxas say tànk ba ci dajoor bi ragg gaaw sunna njàpp juróom ñett la raxas say loxo ba ci tikk jara yi galaande ko faraande ko fiiru delloo masa raxas say nopp yeesal ndox mi toftale farata yi lii yàq njàpp ñett la tuur ndox ngelawal dem ginnaaw kër nga neeli jàpp bala ngaa jàpp nga wax bismillah bala ngaa jàpp nga socc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena iyaakum wal kazibu maa ngi leen di moytandikuloo fen fa innal kaziba naka fen yahdi ilal fujuuri dalay jëmale ci kàccoor wa innal fujuura naka kàccoor yahdi ilan naari dalay jëmale safara wa iyaakum wa sidqu maa ngi leen di dëgg dëgg fa inna sidqa naka dëgg yahdi ilal birri dalay jëmale ci mbaax wa innal birra naka mbaax yahdi ilal jannati dalay jëmale àjjana muttafiqun alayhi xadis bu wér la Nabi sallallahu alayhi wa sallam neena al mawtu jisrun dépôt la yuwassiru dana jokku al xabibi satte bi ilal xabibi jëm si satte qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena al
الموت أربع تنجد فصالا موت علماء تنور مقوقا والموت أغنياء تنور مالا والموت فقراء تنقل ناقل والموت أمراء تنجد فتنة فتنة. teewaay bi doon sa faju aajo di ñaanal nag bu baax a baax a baax sunu wasila sunu yaakaar tey le Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba lépp loo xam ne naan na koo liggéeyal Cheikhul Khadim ci barki sëñ Gaawaan yàlla defal ko lu kawe njottam sëriñ bi si Cheikh naa mi ngi sant di sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lii Cheikh Ibrahima waxoon naan nit bala nga koo sëf na nga ko wulli te waxoon ko sëñ bi loolu nga def kii ko xam ne ku gis xam ne dañ koo sëf te wulli nañ mu ànd ko nag ak ndey daara yi ci njiitul soxna Faama mbir nag maa fekke bokkut ak dama dégg naa daara ji fi mu tàmbalee ba fi mu yem ni ala kulli dara umpuñu ci dara umpuñu ci sëñ mu ànd ak ay jàmbaar lool ndey daara yi seen taxawaay dafa rafet ci biir daara ji ginnaaw ndey daara yooyu ñii nga xam ne da leen jàngal bañ teel leen fii ñëpp mokkal fii sunu kanam ñoo sëriñ daara yëpp ñu teew ñoom lañ defaat li nga xam ne ñoo yor li nga xam ne personnel école bi Darou Firdaws ñoom ñu ne équipe pédagogique boo xam ne ay jàmbaar lan ay xalante waaye yàlla xam ne directive lañ ko déglu ku mel ne man damay jékkee rek ñëw rectifier dara par la force lañ ciy ànd waaye loolu lépp ci oyof gi suñu Cheikh naa ñu kese la te suñu Cheikh naa ñu Mbàkke nu mu mel nu ne yow la nu mu mel rek ala kulli xaal yow la te buñ demee buñ ñu joxoñee wala bu ñu waxee ñëpp toog di ko déglu loolu sa defar la kon nag ñun Mbàkke sant ñu kenn ku yow lii suñ bay jaxat naan sëriñ bay saa kore sama julli man suñuy war a ko jullee ko ma jàpp ko man ñun fa loolu moom dal ci yow xamuñu kenn jàppuñu kenn yow daal lañ gis bu nu mosee dara ci sëñ Tuubaa tamit yow la bu nu xamee dara ci sëñ Tuubaa ba mën koo tàqamtiku yaa nu ko won wala yaa nu ko defal moo tax dañ lay sant tey ñaan son borom nga gudd fan ndax aw njariñ la ndax daal ñoo xam ne seen gudd fan njariñ la li ci mën a defaroowaat ala kulli defarit la la daloon sëñ Tuubaa nag day dal da koy dal nit ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a defaru damay jébbalu mu ne ko doo ci sàkku mu ne ko defaru mu ne ko defaru taxawal laaj waaye ñun leer nañ Mbàkke koo defar bu génne day defare loolu lu mu xam la day defare kon nag des na ko sant ndax wa amaa bi nihmati rabbika fa hadis loolu danañ ko wax ba àdduna gépp dégg ko xam ko ndax ñu àndal sax seer nañ lool ci ñu kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant di sant bu baax a baax Baye Fall mi tamit nga xam ne mooy chef de quartier kon daara ji doon def du ñëw rek ngir doon pays daara ji bàyyi daara ji waaye dafay ñëw dafay impliqué wu amul lu ñuy xewle ba suñu Cheikh naa dox wala di ko wax amutuñu di dugal ci loxoom sànq rek bi nga xam ne car bi tardé na daaw di car ci saas ma leer ma gaz la woote garage la woote pour jël élèves yi nekk xanaa daara jële kër Cheikh am ab taxawaay loolu nag te ñun nag yàlla Mbàkke yaa ñu yaree noo xam ne suñu juróom ñaari baaraam ñu duñ juróom ba duñu taal kenn pour yàlla te duñ jëy kenn tamit ndax an naf wa dorom min rahman lay saa mi ni bidal wa sudaal waaye li ma la wax li ala kulli xaal moom moo ko doxee daara bi di ko ñaan suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax maire Ndoumbé tamit daa doon koo xam ne ndey la maire Ndoumbé ndey la waaye yàlla xam ne bu nga am ci sax moom mindaan daara ngay wax mindaan yaatu rawatina nag bi nga xam ne ñaari soxna dikk na ndax Cheikh naa moom ku fonki gorom la sànq rek soxna saa dikk na si kii mooy sama gor rek saa si di ko présenté moom ku fonk ay gorom la moom digir ci soxna yi nag soxna Ndey Adam ndax moo jiitoo pare jig ñu lool nag yaatu lool soxna ma doo dikk topp ca moom sax bañ na ko yaay la koy woote kon nag jàmm jooju nga ñu defal ci suñu kër yi rek suñu daara yi rek ñu lay sante bu baax Mbàkke
te sant ko di ko seeral mbokk doomu aadama yëpp nañu dégg mbokki waa Ñangeen tamit ñëpp teew ndax Cheikh naa fépp fu mu dugg xam naa ko lu mu def xam naa ko ñun jaxasoo xam naa ko moo tax damay lay wax démb ne leen ñu indi xanaa barkeelu ndax élève da leen jàngal ba pare ñu indi barkeelu bu doy waar élèves yoo xam ne ci ay amuñu ay élèves dañuy jàng dem indi diwlin indi ceeb bëgguñ dara bëgguñ ko sëriñ nga xam ne kon da leen lebal ngor googu mu leen lebal la moo tax élèves yi ñoom xalaat ne bis bi seen bis la tey boo gisee ñoom ñëpp ku ci ne la nga tàpp yaa ko jënd sa bopp ki jënd lu te dañuy jàng ay am na dañuy jàng élève lañ am ñoo xam ne leen jël ci internat ba pare jëlaat ci xaalis internet ci cooy ci loolu lañ jëlaat defaat ci bi nga xam ne mooy conférence bi nii loolu nag day doon loo xam ne borom xol bu rafet rek li nga joxe après la kulli xaal lañ lay joxaat te loolu Mbàkke yaa nu ko yaree suñu amutoon jikko jooju yore gon leen woowu ala kulli xaal du dem waaye ndokk yàlla bañ jaaree say loxo ba nga defar goo xam ne loolu laa mu barkeel lu mu dugg tamit mu barkeel kon ñi ngi sant mbokk yeeg dëkkandoo yeeg képp koo xam ne daal ala kulli xaal sa ñàq nga ci wala def nga ci ñu ngi lay sant bu baax a baax raw na parents d'élèves ay école bi parents d'élèves ndax ay fan a ngi ni tooguñu te si njaw naa li ma gën a neex ci moom sëriñ bi lépp da ko delluwaat ci biir daara ji Lamine Sow moo ñëw li lépp Lamine Sow la ko delloo te bari tëree ñu ko mën a jox mais Lamine leen woo mu natt ko jox ko ñëpp et puis daal la ko delloowaat mooy li Abdou Seck doon wax léegi rek kon nag ñun ñoo ko amel njukkal bu baax ndax jàpp ni rafetal na ko lool deseelu ci dara sant na jëriñ sëñ Ibrahima Badji ndax teew na ànd fi délégation bi yaatu ak jëriñ seen ñëpp dañu leen sant ku ñu lim rek ala kulli haal dañ caa suñu xel fa àggut waaye sant nañ ñëpp soxna madame kan yi ñu wax nii léegi ndax ni ko suñu Cheikh naa waxee doon na koo xam ne da koy wax day gis picc mi naaw rek mu dikk si téléphone am muy ak wéev moo xam ne moom moo ko envoyé te bu koy envoyé doo ko envoyé lu tuuti da koy envoyé lu bëree nit ku baax nag moom rek noonu waaye alquran ñooy njabootu yàlla ahlul quran ahlullahi wa xaasatan ñooy ku leen jàpp ku ne jàpp nga yàlla suñu borom ahlul alquran tamit ku leen safoo ëllëg yomal xiyaam bu leen yàlla duggal ajina dugal ndax al marhum mahaman ahaba nit ku ne yaa ka nga sopp ëllëg yomal xiyaam fu mu nekk da nga fa nekk kon nag ñoom jàpp nañ alquran téye nañ alquran te loolu Mbàkke ñu ngi la ko sant bu baax a baax kon damay sàkku ci ñëpp rek ñu déglu ñu teewlu kàddu sëriñ bi bismillah alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd ibadallah ayna nahnu min ta'limi awladina alquran alkarim ya ayuha sibyanu la tashtaghilu عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس السخاوة وأين نحن من حلقات التحفيظ يا أيها الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل وأين نحن من تشجيع أبنائنا وبناتنا على الحفظ والتلاوة ومن مكائد اللعين المجرم سد المريدين عن التعلم إن الآباء عباد الله الذين يدخلون أبنائهم دور القرآن ويوفرون لهم الجو المناسب للحفظ إنما يسهمون في بناء جيل مؤمن قارئ لكتاب ربه حافظ لدينه عامل بشرعه والمعلمون الذين يعلمون القرآن ويصبرون على الطلبة وينشرون النور الله هؤلاء على طريق الأنبياء وقد قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نعم هل من باذ لوقته في تعلم هذا الكتاب وتدبره هل من والد ينفق على ولده في حفظه ليكون له شفيعا يوم القيامة اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته
آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا شفيعا يوم القيامة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بقي السلام عليكم ورحمة الله. نونجي لين دي نيو ci turu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mi fi toogee jataayu Serigne Touba Khadim Rasoul ak ci turu Serigne Abo Mohamed mi fi toogee jataayu Maam Cheikh Anta ak Cheikh Mahamadul Mamoun ak njabootuk waa Daaru Salaam gépp di yëkkati nuyoo boobu bu nu ko tegee ci loxol Serigne Cheikhouna Niang mu jàllaleel ñu ko ci baayam yi fi nekk ku mel ni Serigne Dia ak Serigne Diop ak waajuram yii fi nekk yëpp rawatina sunu délégué de quartier bii di Serigne Ibrahima Fall di sunu xarit di sunu mbokkum taalibe waaye mu jàllaleel ñu ko ci njaboot gu sell gii fi nekk di njabootu sama maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu sunu jigéen yu baax yii fi nekk ñoom Maram Mbàkke ñi ci aju ñëpp ak ñi nga xam ne ñooy liggéeyal alquranul karim ñu nuyul ñu ñëpp nuyul ñi itam cheikh yi fi nekk yëpp di Serigne Cheikh Diagne Gueye mii toog ak Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Ibrahima Ba nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yëpp ak magi Serigne Cheikhouna yi ñi koy jàppale ci liggéey bi ak ñi ko ci tette ak ñi ko ciy gunge ak ñim ci àndal ñëpp bu ñu Serigne Cheikhouna nuyoolee ñooñu ba noppi itam dañuy fàttali bu sunu bopp tey fàttaliwaat li ñuy tënk du bari waaye la imaamu Shafii yi waxoon rek te ma njëkke ko ci bi may wax léegi te Serigne Touba wax ko te ñëpp xam ko mooy dafa ne ku jàng alxuraan day ñoom boroom xam-xam yi li ñu xam nee nañ képp ku sàkku alxuraan yaay ki am valeur képp koo xam ne jàng nga fiq ba dégg ko yaay ki am daraja képp ku mokkal ay addis nag te dégg ko yaa gën a kawe aw lay ci àdduna waaye képp koo xam ne itam dégg nga làkku arab te jekk ko yaa gën a mën a dégg alxuraan waaye nag loolu lépp itam bu amee ku mënta ñoŋal sa bopp doo jariñoo sa xam-xam kon nit ki bu loolu lépp nekkee ci moom day aar boppam ñoŋal ko mooy tax mu mën a jariñoo ab xam-xamam imaamu Malik nag radiyallahu taala anhu wax ci loolu am solo te moom imaam Malik mii de lam njëkkoon a wax mooy na ngeen xool ci ki ngeen di jëlee alquran ak ci ki ngeen di jëlee xam-xam te loolu lu am solo la fanzuru amman taaxuduuna diinakum xool leen ci ki ngeen di jëlee alquran ak ki ngeen di jëlee xam-xam bari waa na tey xas yu ñuy xas daara ji waajur yi ñoo tooñ seen bopp ndax ñoo fekk koo xam ne waree suta jële ci moom xam-xam wala alxuraan ñu jël ak njabootam jox ko ngir jële ko fa te faaqidu shay laa yu'tihi ki ñàkk dara du ko joxe kon moo tax bu nu suñu borom dimbalee ba Abdullahi ibnu Mas'ud waxoon lu am solo ne ki am alxuraan ba mën koo joxe day ñoo ngi koy xamee ci ak guddeem bu nit ñi nelawee di ko xam ci ay bëccëgam bu nit ñi dogee di ko xam ci njàqareem bu nit ñi bégee di ko xam ci ay jooyam bu nit ñi deeree loolu nag lu mat a bàyyi xel la te laaj na it ak seetantal ku dégg ndax xaamilul quran xaamilu raayatil islam ki man alquran ban koy jëli ci moom kooku moo yelloo ñi samp cib loxoom drapeau bi l'islam kooku nag du fo ànd ak ñay fo du juum bu nit ñi juum du sàggan it bu nit ñi sàggan moo tax yàlla subhanahu wa taala daa wàcce alquran ngir ñu settantal ko te jëfe ko waaw ñu settantal ko te jëfe ko moo tax am na kenn ci boroom xam-xam yi sax ku wax ne alquran moo gën a màgg ci lu nit di saafara woo ndax la gën ci nit lay faj te mooy shifaa'un lil qulub mooy saafara xol yi min ash-shubuhaati wa shahawaat ci liy lënt ci jamono
ak ci bànneexu àdduna ndax ñaar mooy feebar yi gën a bon ci àdduna lënt yi nit topp ci ba pare di ca bëgg ay ruxas wala boog shahawaat yi nit ki topp ci bakkanam ba noppi nag bëgg a téye diineem te ñaar yooyu mëntaan te moom nag shifaun lil abdaan min al asqaami wal afaat moom alxuraan day saafara yaram yi ci ay ràgg ak i gàkki xol moo tax xuraan daal mooy saafara si wér te day faj mbooleem jàngoroy xol ak yaram ak jàngoroy àdduna ak alaaxira kon alxuraanu karim képp ku ngeen koy jële war ngeen a xam kooku kan la kon bu ñu suñu borom defaralee ci baaxuk sëriñ Tuuba ku mel ni sëriñ Seexuna Ñaŋ ci jub ci wér ci yar ak i teggin ci xam-xam bu sell te man koo wax itam ba nit ñi mën koo dégg gàttub tànk lool téye aw làmmeñam kenn mësu koo gis ci barab boo ko wër ta fekk kenn mës a gis mu ànd ak ku mu wër ta àndal kenn mës koo dégg mu wax lu mu wër ta wax wala mu col goo ko yedde wala boog mu jëf jees ko yedde kooku yelloo na jële ci moom alxuraanu karim waaye yelloo na itam sàkku ci moom xam-xam amul kenn koo xam ne dana jóge ci moom di jëf mbaa ngay wax mbaa ngay dem fun lay yedde wala ñu lay yedd ci say jëf la ko def mooy fa nga jële alxuraan ak fa nga jële xam-xam dafa doon foofa daa doon ci defareeti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne te alxuraan li muy baax baax nag wax dëgg yàlla alxuraan ju jóge ci Sëriñ Tuubaa moo gën ci alxuraan yi ndax alxuraan ju jóge ci Sëriñ Tuubaa la maam Seera Faal waxoon rek suñu royuwaay tey baabul muridin dafa waxoon ne benn bis sëriñ bi dafa bind aw woy jox ko ki ko daan topp ngir kooka di baamu woy yu mel ni xëy na man naam sëñ bi da cee juum bi sëñ bi déggee mu di ko baamu mu ne ko waaw xanaa daa jar defaraat mu ne tekk mu ne ko xanaa daa jar defaraat maam Seera Faal ni ko Mbàkke jërul defaraat de moom rek a mata defar waaw kon loolu lan cay jàngate mooy nit ki dafa war a defaru ci buy bala ko alxuraan dugg dafa war a defaru kon defaru googi bu fekkee ne nekkul ci nit ñi ci nit ki day jafe lool alxuraan dugg ko ndax alxuraan Sëriñ Tuubaa da doon wax ne yàlla day daa fonk alxuraan def ko ñam wu mu fonk ba tax na du ko def ci ndab lu mu fonkul alxuraan day ñam woo xam ne suñ boroom da koo fonk te du ko def ci ndab lu mu fonkul ndab li nag mooy xol bi kon te xol ida saluxal xalbu saluxal jasadu kulluhu bu xol bi sellee te defaru lépp defaru kon nag ku mel ni sëñ Seexuna moomu ak sant yàlla la ci askan wi ndax alquran laa yuqad min kulli ahad alquran kenn du ko jële fépp bal min ahli sidqi wa diin ñoo ngi koy jële ci ñi dëggal te am diine ndax loo xam ne tilaawatuhu ibada jaamu gi nga koy jaamu jàng gi nga koy jàng ak jaamu yàlla la lakinnaha la takfi doona tadabburin wa amal faw nag nga jéem koo settantal te jëfe ko itam àgg na ba ci xaamiluhu mas'ulun an tamthilil quran alquran képp ku koy jàng dafa war a feeñ ci say comportement ak ci say jikko xaamiluhu mas'ulun an tamthilil quran fi sulukihi wa axlaaqihi dafa war a feeñ ci comportement ak ay jikkoom lu tax alquranu xayaatul qulub mooy dundal xol yi wa gidaa'ul arwaax te mooy dundal ruuy wa dawaa'un lil jahli wa diyaa te mooy faj ak réer akuk sànkute loolu nag kenn du ko jële fépp da ngay xool ña defaru te Sëriñ Tuubaa defar leen nag laa wax nga dem jële ci ñoom alxuraan waaye sëñ Seexuna mii day Sëriñ Tuubaa defar na ko ku bëgg a liggéeyal alxuraan joo xam ne ku bëgg a liggéeyal yàlla ci alxuraan mën nga koo jaar ci moom danga ca am ngërëmal yàlla ak ngërëmal alxuraan waaye danga ca am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax dafa jaar ci loxol Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa defaral ko boppam kon nag ku mel noonu ak lu mel noonu kenn du ko am ci ab gox di sàkku ji leneen wala ngay wuti feneen am ñàkk ko te xam ko nag am ko
dafay xaw a mel ni ñàkk ko te xam ko mooy gën am ko te réeri ko te li ëpp ci Sénégal yi ci jamono jii ñu toll taw féexal sunu borom da leen di jege te duñ ko mën a jariñoo lu tax taw féex googu miin na seeni bët jege nañu ko waaye xamuñu ko su boobaa nag lay dal gunóor ci ab làmp da leen di dal mooy ba làmp ba tàkkee ñëw rek ci leer gi indi wu leen woon dañoo bëggoon a jariñoo waaye ñàkk xam ni ñuy jariñoo leer gi moo tax dañ koy wër rek waaye ki xam niñ koy jariñoo moom day xool volt ya mu soxla mu dugal ko këram jaarale ko ci ay fil yooyu mu wutal ko ay contact boo bësee mu yëg lamp yi tàkk boo bëggee fay bësaat mu wàcc mu fay noonu nga ko mën a jariñoo kon nag Serigne Touba wàccoo na ak ñun ak njabootam ndax defar na ba ñooña defar ba tey jii ñëpp a ngi defar waaye nag nanu xam ne lu Serigne Touba defar te mu wér ne Serigne Touba ko defar loola dootul nekkati defar waaye taw feexal sunu borom la subhanahu wa taala te wa ma tawfiqiya illa billah kon nanu gën a dollee góorgóorlu te xam ne alxuraan ji Serigne Seexuna moo teree mu wuti dërëm wala mu liggéey wala mu wuti lépp jël boppam di jihaad fi sabilil xidma lil quraanil karim jël taam ak i waxtoom ak jëmmam ak alalam ak lépp delloo ko alquraanu karim te ku ne xam na ne loolu day ci Serigne Touba lees ko donde yaa kitaabal karimi anta habibi loolu Serigne Touba ko njëkk a wax ba jamono sosoo ba léegi kitaabuhul azizu saara wirda jàpp alxuraan muy sa wird ci Serigne Touba rek lees ko njëkk a gise kon ku génn ci daara jooju yaa yelloo ñu jële ci yow alxuraanu karim kon ñi dëkk ak sëñ Seexuna nañu xam li ñu am képp ku ko def ba jël sa njaboot dugal ca te doyloo ko te xam ne alxuraan it dafa diis lool néewaa na koy jàng alxuraan wér néewaa na koy jàng alxuraan te doo tumranke lu say waajur am ak lu ñu la toppatoo alxuraan mënta dugg ci yow te tumranke woo ndax ba muy wàcc dafa am inzal ak tanzil bokkut inzal da ngay dégg ñu naan tanzilal kitab bokkut ak inzal di nga dégg alxuraan naan inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka kooku inzal la bokkut ak tanzil inna nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun bi alxuraan di wàcc bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam masa toog ci kaw gëléem ga day àgg ci 10 ba gëléem ga sukk ñaari bët yoom ndax bu ko defut tànk yee damm kon mënoo am alal mbaa nga am teraanga ba ñuy def ci yow alxuraan te tumranke woo tilimu taqoo nangam amut ci yow ndax alxuraan moo diise noonu kon donga yiy taq tilim gi ñuy tilim xiif gi ñuy xiif mar gi ñuy mar bu leen yaakaar ne ak tumranke la du tumranke ak tërbiye la ndax Serigne Touba amul kenn ku muy yulleeku ci yow te defaru la ab bakkan dees koy tàggat ci not nag day ànd xiif day ànd ak mar day ànd ak yeneen yooyu nag bu tàggatoo ba bakkan bi tàggat day daal di jàppandi nag nga sol ca kooka alxuraanul karim kon na ngeen xam ne du tumranke du ñàkk du walaakaana du ak mbon waaye alxuraan moo laaj balaa dugg ci xol ñu defar jëmm ji ba mu defaru laabal ko wa siyaabaka fattahir la alxuraan wax wa siyaabaka fattahir sab xol na nga ko laabal sa jëmm na nga ko laabal sa barab na nga ko laabal yàlla door a jël la bokk ca moom muy alxuraan dugal ko ci yow li ko firndeel mooy alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan du moroomu sayduna muhammad amul benn yonent boo xamante ni alxuraan gënu la ndax alxuraan sifatun min sifatillahi subhanahu wa taala aw melo la ci meloy suñu borom te lépp suñu borom moo gën lépp si sayduna muhammad maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina ab yonent la woon bu fi jaaroon di jàll wa ma muhammadun ila rusulun qad xalat min qablihi rusul jeex na lim fi bàyyi woon te ba ko ñun am njàngale la muy alxuraan ak hadis ak yar ak teggin Serigne Touba yeesalaat na ko ban mën koo digg ku tegu ci yoon woowu jëliwukaayu alxuraan nga kon na ngeen jëli ji ci moom alxuraan ku ko teggi nag tey sàkku ji yàlla
ah xamuñ ci yow dara. Ndax yàlla bu nammee dimbale ab jaam wax dëgg yàlla da lay andil la lay dimbale. Bu la ko andilee nag ah nga teggi ko fi loola dal yaa ko teg sa bopp. waaye yàlla wàcc na, yonent bi wàcc na, Sëriñ Tuubaa wàcc na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rrahmani rrahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى